sëñ Tuubaa insaan kaamil ba ca doyob kaamil insaan kaamil ba ca doyob kaamil ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku mel ne sëñ Tuubaa moo raw ñëpp ci lépp lu baax tënk na lépp mbokk yi nañ dellu ci njàngaleem yàlla inna allaha ma'a llazina taqaw wal lazina hum muhsinun sëriñ si jiitu leen ci rafetal leen seen diggante ak taalibe yi ñaawal gépp na man taalibe yi damaa xamut dañoo baax xamut dañoo ñàkk ful la matal affaire bi léeg-léeg dama koy jàngal nu ne du ma ko mën a jàngal léeg-léeg dama koo topp nu ne gis ne affaire bi daal ca dëgg-dëgg moom wax dëgg yàlla jéggi na sëriñ ak taalibe rek muur ak dag la lépp ci li fi ne muur ak dag la duut sëriñ ak taalibe nañu ànd ak taalibe yi na mu gën a rafete nañu ànd ak taalibe yi ci taqwa ragal yàlla ñuumte bu feeñee ci ñoom nañ ko nangul na ñoom taalibe yi waxante ñoom dëgg dañoo seen yonent bi ni yonent bi gëne woon saxaaba yi dañ koo xaaje gëne taalibe yonent bi doon waxante dëgg taalibe yi doon tontat nañ ñoom xalaat ngeen ne yéen li ngeen ko def fu ngeen koy teg man ne neew na ci loolu te feeg maa ngi ànd ak sama xel du ma ci nekk saa yu ngeen ma gisee wala yaasu billah ma def leneen lu wuteeg lii ma leen di wax xam leen ne dox naa faje leen ma su ngeen ci ma nee dara su ma saa wér ni de leen xam leen fulla kon nañu rafetal bàyyi mbuur gi ëpp na moo tax mën naa ko dégg sax ci benn sëriñ muy dénk ay xëy na ay doomam ay ne leen mbuuru leen sëñ diw defal na lépp man ne ku ma wax ci muur ma bala man wax dëgg yàlla defuma kenn anduma kenn jàng nag ñàkk fula nag kenn tàmbale ci lee moo tax sama mbokk yi mbaa yi léeg-léeg ne sam dañ lay dal te doo ci man dara dégg naa ci ku ko wax koo xam ne joolu mu ne kii la taxoon génn ci mu ne neexul ba neexul mais li njàpp bu ñu organisé la suñ bàmb newoon de moom yàlla ju set wecci la waaye lii fi ne tey li jëpp njàng gu ñu organisé la mbokk yi nañ jàjjoo nañ waxante dëgg nañ nite waat kon yàlla nee na inna akramakum indallahi atqaakum firil naa leen ko canam gën a leeree jàll xaadim yàlla ko jàngal de ittaqullah wa yuallimukumullah jàll xaadim xàmme na ci kum neex kum naqari ni ko yàlla def kum naqari yàlla def na ko li may wax nag mooy ñi nga xam ne buñ déggee sàngam nuñ ko mën a déggee ñoo xam maa ngay dellu ci man saa far yu mel man saa faree pour rek li yàlla di def def na ko inna akramakum inda naas ku leen neex def ko ki gën a tedd ci nit ñi bu leen neexee may fami jiw ki gën a tedd ci nit ñi bu leen neexee may sant sàngam ki gën a tedd ci nit ñi bu leen neexee ma am oto ki gën a tedd ci nit ñi bu leen neexee na ko mbooloo topp ba mu jeex waaye inna akramakum indallahi moom atqaakum rek gën a bàyyi xel yàlla firil naa leen nag taqwa ba tàyyi mag ñi dañoo gisoon ne ragal moo gën a jege taqwa rek ñu di ko firee ragal waaye du ragal gëm wóolu wéedu yaakaar ragal lépp lu ñuy def yàlla mu ci biir taqwa mooy bàyyi xel yàlla ba lépp looy dafa teg looy wax lépp nga ba ko ci xel loolu la ca digle nga def ko ba jallam tere nañu amaat taqwa Sëñ Tuubaa moom wax nañu annaasu min jaati tamsili ak faahu abuhum aadamun wal umma waaw nit ñëpp la wax génnewu ci wenn sant génnewu ci benn famille ñoom ñëpp a yem ci aadamaay seen baay xawaay seen yaay kon fa in atayta bi faxrin min sawi atabin yufaqiroona bii fattiinu wal maaw képp ku la dikkee bëgg la woon ne la moo la gën di la ndamu aw askan wala santu sàngam Sëñ Tuubaa wax jàll Xaadim waxoon nee na yàgg moom a yem man rakk ngeen ak ndox ak yéen war maa rek génnu leen ko kat te loolu njàngaleem yonent bi Sëñ Tuubaa nee na mal fadlu illa li ahlil ilmi innahum ala huda liman istanda adillahu
nee na boobu kenn ku war a ndamu borom xam-xam yi la te ñoom duñ ndamu mukk lu dul am njub rekk la ñu ndamoo doomam ju baax jëkko déggoon ndeysaan Cheikh Mamadou Moustapha yal na yàlla fayal ñu ko fayal ñu mboolem ay rakkam ak seen baay mi nga xam ne mooy lépp lam daan wax ne wumpale wu ma ne sëñ Tuubaa ma jur wumpale wu ma ne gërëm na ma waaye man Nour Moustapha njuba ma doy bàyyi ma ko jàngaloon moom sëñ Fallou dañoo ànd ñuy ànd sëñ Tuubaa ñuy xabbu sëñ Tuubaa téere bi ñuy wax Kaamuus bi leen ko sëñ bi joxe ne leen xool leen ko ba gis ci baat bi ñuy wax xudan ngeen andil ma ko ñu xool ko ba gis baat bi ñu andil ko ko mu ne leen téere bi lu muy rëy rëy benn baat bii rekk ci am njëriñ muy am njub dafa am ku doon tërbiyee ci sëñ Tuubaa ba tey bokk yi ne ko demal jàngi boobu njàngam kese kese lañu xam sëñ Tuubaa yi dàqut am jàng léeg-léeg yenn murid yi dañuy tuumal sëñ Tuubaa lu dul jeex fekkoon na fi jàng ne ku fi njàngee ndiwoon ku fi njàngee ndiwoon ku fi njàngam kese kese ndiwoon sëñ Tuubaa daf fekkoon ñuy jàng te duñ jëfee njàng mu ne koo xam ne gannaaw ba mën a jàngalee ba mën a pratiquer loo njàng du dara xam nga luy njàngam jikkoy lislaam moom la alquran di jàngal moom la sunna di jàngal tarbiya nag moom day def jikko yi ci yow nga pratiquer ko sëñ Tuubaa ni ñëw leen ma jàngal leen lislaam ba ngeen xam ko ñeen may ma ci seen bopp ma forcé leen ngeen jëfe ko lii la sëñ Tuubaa woote woon nañ bàyyi sëñ Tuubaa la ñuy tuumaal buñ déggul njàngaleem sëñ Tuubaa bi nañ noppi posane bi ëpp na nañ jëndi kuwaat kon sëñ Tuubaa mooy wax nee na ñoom ñooñu duñu namoon lu may ñu moom la ñuy ne moom la ñu tegtale moo tax boo demee ci sama wëy nañu ànd ci agoyofte bàyyi xeebaate ku yàlla ne dootuloo xeeb jaam ñi nañ booloo bu ñu ànd nañu ànd jaagoyof yow loo doon cey réere yàlla moo bon moo tax nga bon ne dara la ilaha illallah muhammadu rasulullah loo am loo xam lu dul ne buñ ci génne yàlla mu jeex delluwaatal yàlla mbir mi sant ko ni sëñ Tuubaa luy niru gis sa bopp sax na fekk sant yàlla rek la yàlla dalaa boole jaam ñi borome jox la lu mu leen jox nga ne ko yëg naa li nga metti mayoo ko samay maas waaye rëy ba kenn xamul lu mu doon rek ñetteelu mbir bi kii li ma doon nettali dama joxe ñetti exemple dama dem ci genn kilifa kenn nettali moo ko maa ko dund te ki doon wax lii tey nee nañ kilifa gu rëy la jaara de bi ma demee mu am benn mbokkum taalibe mu ñëw setti rakkam bi mu ñëwee toog ak rakk ji ci kaw lal bi ñu jógee fa muy xas rakk ji xasin woo xam ne lu tax ngay nangu muy toog ak yow ci kaw lal xanaa du simple taalibe rek waaw comme taalibe yi kay taalibe njaam la kay ak taalibe nguur ak dak kay ñoom ñoo ko nangu rek keroog laa ne sëñ diw moom yàlla bu mu dajee teeg jàll xadim sëñ soñ bu nee na koo xam ne boo ko su jotal mu mel xaraam na su jotal ko ndax fa rëy kii xaraam na toogal bi ci suuf di man de kii buñ mën a toogit maag moom ci kaw la ñu bokk toog ndax yàlla gi ma gis ci moom ba di ko sukkal new ci moom bu ci newatu wéy mbokk yi li may wax kum naqare kum neex ku ko dégg xam ne dëgg la nañ tegu ci dëgg rek kay mucc dëgg rek kay dëgg la ñu sëñ Bamba waxoon ci nañu lu dëgg suufe kaw rek la jëm abadan duudu taw yàlla lii mu demee su ko moom te yàlla na ko yàlla musal ci boppam te fekk mu ngi wér te mu ngi muslu ci yàlla saytaane du ko bañe ci lii lay ne ci lay ne ci lay woote kon nañ ànd ci yàlla te bàyyi lépp lu dul yàlla kon ma tënk ci jàng xasida gi rek ñeen teewlu maanaa yi te ñu yeewi Baay Saal moom it daa am yeneen yitte ñu ngi koy sant di ko gërëm ak sa ci fi bi am di ko ñaanal bu ko kenn raw ci li mu yëngatu
yàlla ñi raw ñëpp yàlla mën na ko yombal yéen nit ñi yëg leen ni diine yàlla mooy booloo waaye ci lu ngeen di booloo ci dëgg ak dëggu ci dëgg ak dëggu ngir buur yàlla nañ booloo nañ ànd ci dëgg booleeg màndu ngir yàlla te bàyyi tooñ bàyyi neenal nañu ci booloo waaye nag yooyu lu mat a tas la xam naa mënuma ko tas nañ ci xelul maanaam rek ba beneen yoon waaye li tax ma ne yu mat a tas la nit ñi léeg-léeg boole màndu ndeysaan galaasu ci alxadim bu ñu waxee dëgg sax ñu ne nit fay màndu mooy noppi ci dëgg waaye noppi ci dëgg kay fala màndoo de ko tàmbalee fa la yow màndu bi ñu tàmbalee ci wax li yàlla wax li yonent bi wax bul tooñ sa moromum jaam bi ci lu ngeen séq yéen ñaar gannaaw ba ngeen tegee nee li leen yàlla gàll li leen yàlla boole gàll waaye gars yi cey ni leen seytaane ma ne ëpp na moo tax ku yeewu tey ñeete moo tax li may wax toujours saa yu may wax danaa wax ña yor rajo ya neen li may wax na ngeen koy arrêté moo tax li may wax muy wëyi muy yeneen yi na ngeen koy denc ci seen téléphone yi li ma leen di wax balaa ngeen koy xam jaal xadim wan leen gannaaw Cheikh Abdoulaye Dieye nee na Sénégal xamuñu wëli yu bàmmeelu wëli yu lay xam wallaay laa sim li ma leen di wax mooy dëgg te waxuma leen koy ngir warew dama leen koy wax ngir lu yàlla def na dama leen koy wax ngir ngeen xam li ngeen war a def baa ngeen di perte naan bu démb doon tey la sëñ Bamba doon wax ne fekkee samay wax jàmm sol daal di leen di doon xar ci jamono bii ngeen ne ku gën a jarat déglu ay waxam ci jàll xadim new fi na ngeen bàyyee xel wax yi di ko arrêté di ko denc te di ko dem nañu ànd ci dëgg boole màndu ngir yàlla te bàyyi tooñ bàyyi neenal nañu ci booloo yéen bu leen neenal mukk fu ngeen toll ne leen ci yàlla ne leen ci dara te dara ja nay yàlla waaye toog new la ci dara ku jëm fenn du ko def Abdoulaye ñoo xam daan na wax ne man ne jullit ñi jaaroon nañu tubaab bi nga xam ne duna rekk lay mu mooy ñàkk tey mooy mujj wàcc yéen ngeen ne bëgg ngeen aduna bëgg ngeen àllaaxira ne da ngeen neenal da ngeen bëgg noonu laay ba bëgg a dee amande loolu jaaxal na nañ ànd ci sunna bàyyi bitaan nañ ànd ci sant buur bàyyi jàmbat moo mat a booloo jàmbat bi bëri na xëpp na nit ñi saa yore jàmbat rek ñàkk xaalis gi réew mi doomu sa dégg nag ñoo nuñ sant yàlla xéewal gi ñëw kay ñu sant déedéet gore gi yëpp na nañ sant yàlla ngir yàlla te bàyyi jàmbat bi xéewal yi leen yàlla jox moo bu fukki junne yoon lim leen xeñ bu fekkee xeñ na leen tax a lekk jàll xarit ne yàlla xeñu ko dara moom lépp lu ko yàlla def wala lu mu ko defal moom defal rek la gis sax ci diggante ba boromam ndax xaarit bi laay la moom gërëm na ko la sëñ Bamba waxoon ne lu yàlla digle def naa ko lu mu tere ba naa ko lu mu daloo neex na ma ci laa rawee ñëpp yaakaar ne xëy na mën naa am moom li yàlla digle mën naa am defu ko mën naa am ne bàyyiwul li mu tere yëpp waaye li yàlla dogal de neex na ma waaye digle yi nag maa ngi ci jéem sama kem kattan tere yi jéem naa bàyyi ba sama kattan yam wala jéem naa bàyyi yëpp xanaa njuumte waaye jóge xam ne te di ko tay moom déedéet mooy yàlla te di ko tay moo ko jaar na mosuma koo def te duma ko mos a def yàlla nag suturaan na ma ci mbaaxam ba ma xëy ba tey ku ma xam ci lii nga ma xam ci nga ma xam te kenn du ma xam ci leneen feeg maa ngi ànd ak sama soko yàlla nañ saxoo ànd ak soko nañ ànd ci sunna bàyyi bitaan nañ ànd ci sant buur bàyyi jàmbat moo mat a booloo te nañ ànd ci sunna nag bàyyi bidaa yi ak aada yi nañ ànd yi ci yéene ante jàmm tey rafetal ci wax yi ak jëf yi sax ci ñëpp def mbooloo sëñ Tuubaa nee na niyatul xayri wa qawlul xayri wa fiilul xayri wa mulaasabatul xayri nañu yéene yiw di wax yiw di jëf yiw te sax ci lépp lu dul ñu mbako nañ boole xol yi te boole xel yi loo gën a baax ñu def ko bàyyi la yées la man le sunnaalo ànd moom manul mukk lu dul dañu boole xol yi li Maamu Abdul daan wax nañ tàppe xol yi rek ànd ñàkk ànd gépp xol yi rek la te ñàkk dégg diina rek la wax naa ko ba tey
tijaan bi jàppatut kenn ngir ab jullit la ngir ak njuliteem déedéet murit bi jàppatut kenn ngir ak njuliteem xibaar bi jàppatut kenn ngir ak njuliteem wala ak nu mën a tudd ba ma leen kuréel yi jeex waaye damay jàpp diw ngir maa moom bokk gisin damay jàpp diw ngir taalibe Seex la bu dee ci biir dama ko jàpp ngir kër Baay Ñas la ila axir bu dee murit bi dama ko jàpp ngir murit la jullite ci la ñuy jàppante loolu la ñu yàlla digal jàppale ne ku jullite jàpp na la gannaaw boom ba mu yéenee jaami yàlla yëpp li mu yéene boppam waaye rawatina jullit ñi waaye li nekk ci man moom dëgg-dëgg ñeme ma ko wax ndax xam naa ne ñu bëri mënuñ ko gëm wala boog maa ngi koy waxee ci seere loo ko yàlla rek bala ma ko wax maa ngi koy ñeme waxee ci seere loo ko yàlla rek wallaay naa sim lu waay am yéene naa la ko na ma ko waxee ci ngeen ñi ñaan lépp lu waay am yéene naa ko loola mbaati ma yéene ko looku loola waaye ku xam ne maa ngi ca sa xol yaa ma gënal sa bopp maa ngi koy seere loo yàlla lenn rek laa yéene wut kenn ëppale mu te bu ma ci yéene sama bopp yéene naa ko ñëpp mooy yàlla te laa ñoo wax nee na lépp lu ñu xëccoo àdduna la waaye yàlla kese kenn ko xëccoo kenn seetoo weer fa am booxante yooyu yëpp yàlla rek lay jàngale di lépp lu ñu xëccoo àdduna la man àdduna koo mën a doon yéene naa la nga ëppale ma ko kon nañ boo xoolee te boole xale yi loo gën a baax di soppantee xalaat lu ci gën a baax rek ñu topp ko ñu def ko bàyyi la gis la man le sun naaloo moo tax diggante sëriñ ci taalibe yi lu rëy ci xew dafa am benn sëriñ benn taalibeem tàggu ko tukki yii ma leen di wax lu ma xam la du lu ma for mu ne ko sàllaaw dama jàmm rek te dee te jàmm te mbokk ci ñooñu nga xam ne kalaasu Basiiru Jaan nga xam ne li ñu reere amuñ ko dëggal fi rek demal jàmm ñib seeg jàmm taalibe bi kobos ko ne ko wax sëñ bi te nga ko xoolaat taalibe bi sax da ko doon wax ci suuf ngir suturaal mu ne ko toppal fu leen xamul dara bu ñu waxee ngeen nekk fii rek di am yu ngeen di jaay taalibe bi mu ngi xol-xolal ndeysaan fekk na taalibe bi moom am na ci lu mu jàpp bay xol-xolal gis na ne waa ji du delsi mu ne ko sëñ bi nee nga ne ko dem ak jàmm du ba jàmm waaye man naa seebaat de bi waa ji demee mu ne ko sëñ bi kii nu ñib si de sëñ bi gën a tàkkar naa de ci kawam ñu dem ba bis taalibe bi woo sëñ bi ne ko dama bëgg nga ñaanal ma yoonu jàmm wax dëgg yàlla tabarakallah liggéey nañ ci am nañ nangam maa ngi nii bëgg a jël wàllu bëgg a ñib si maa ngi nii war a dugoto dem aéroport jël wàllu ñib si mu ne ko waaw ñib si ci jàmm yàkkamte sa loxo taalibe bi bu waa ji egsee bi waa ji jëlee oto bi laata mu yegg ci avion bi ci la accident faatu keesum néewam lañ indi Sénégal sëñ bi di am putte nag di am ragal ba tey comme Basiiru Jaan rek ñëw ci taalibe bi ne ko mën a ko ne kañ laa dee waaye nañ yëg ne yàlla la sëriñ Kawsul wala waxoon sa doomi bopp ci sax yàlla mën naa def ci moom lim defut teew nañ jàppantee yàlla ku la gën a suufee sa taalibe bi yàlla mën naa def ci yow moom lu mu defut teew ila axir ba mu jeex sëñ Modou Yacine daf ma ko wax fan yee ci gannaaw fekk dañuy wax mu am nu ñu waxee mu ne ma dama lay laaj lenn ndax damay jàpp ne kon xëy na man de lii may nettali moom moo ko nettali moom man xam nañ ne xanaa moom danaa di samay taalibe sañ nañuy wax ak man lu ne xam naa ne xanaa bon maanaam sëriñ mën naa wumpale taalibe bi daal taalibe mën naa wumpale sëriñ waaye sëriñ mën naa wumpale taalibe bi ma ne ko xaw ma ne ci yow yëpp de duma yàlla doon ko tontu nag la ma ko war a tontu nañ naw loon teg taalibe yi nañ jéem a xamaat yàlla nañ ànd faw ci wéetal nañ ànd ci tawhiid bokkaale bi ëpp na nañ ànd faw ci wéetal yàlla bàyyi bu wér bokkaale ak mooy te doy loo rabbana xaaloo bokkaale ci mooy yàlla la bokk waaye mooy yàlla ki gën a rëy te mooy jël cërub yàlla jox ko jaam yonent bi jàngaloon ñu ne faam bu ndaw ak bu mag ngir li ñuy am rek waaye boo yeggee ci xaas bokk jaarib billaay da nga xam ne bokkaale benn ndaw
nam ñu ko jàngale woon ngistal parce que jëf joo war a jox yàlla nga di ko jox jaam waaye li waa ji def it ci barabu maamam ba dem di ñaan maamam faam mi maye maamam lu am yàlla mi ko yàlla ko may nañ ñaan yàlla mi ko may man nañ koo ñaan nag ci darajay maamam yàlla moom moo yor ngëneelam di ko def ci ku ko soob na ko jàll xaar yi waxe woo ngëneel ci loxo yàlla moom la nekk yuti yi maye sa ma sopp ko rek mu jël ngëneel yëpp jox ma sant rek ma war te faw maa ngi sant kon na ñaan faw ci wéetal yàlla bàyyi bu wér bokkaale ak mooy te doyloo rabbana xaaloo na ñaan ci wéedu yàlla gëm ko yaakaar ko te bañ a yaakaar lu dul moom faw te wóoloo na ñaan ci njub ci biir ak biti fuñ mën a ne te bàyyi lépp lu dul njub xànd ci doyloo buur yàlla nañu xànd ci nawlonte ba nguur gi nañ bàyyi nguur gi nañu ànd ci bàyyi fente bàyyi réy réyu sëriñ ci mboolem xeeti mooy yàlla yi jullit ñépp ko war a ba waaye rawatina yéen ñii woote woo sëriñ am na yoo xam ne te kenn xamul lu mu doon te yii mboolem xeeti mooy yàlla yi ñii woote woo sëriñ yi jiitu taalibe yi am leen pour la toppee nit ñi yàlla te bàyyi askan bi ngeen toppee nit ñi askan du yàlla foo mën a bokk ak kuy sa sang ak sell rek demoo di suufi askan woo mën a bokk ak kuy sa sang ak sell rek demoo di diina waaye demoo di suufi sell rek mooy lislaam mooy suufi ku ne na la jur boo sellagul doo tus bokkal ci askan wu ne nañu wax ne ku ne la seetal feeg sell koo doo tus sell rek ragal yàlla rek bàyyi xel yàlla rek nañu ànd ci ak woyofte bàyyi xeebante ku yàlla ne dootu la xeeb jaam ñi nañ booloo moo ko jaaru na alayhi salli wa sallim ñaan na suñ yónneen ma tënk fii ba di kaar yéen nit ñi nañ booloo inna alladina amanu wa amilu saalihaat yàlla wax na ko lu néew néew ci alquran fukki yoon kon nañ gëm yàlla ngëm ji gëm te saa su ne la gën a baax ñu koy jëf li baax mënuñ ci dara li lënt sax nañ ko fi baax waxuma la ak li haram la ma sëñ Bamba waxoon te saa yu ne ma di ko nettali ak nettali wan te danaa ko waatal la maa gis sëñ Bamba ci gént mu ne ma ñett fi ne leer ak lënt ak lëndëm lu yàgg-yàgg saxal ci leer defal fi lëndëm lëndëm yaa nga de dama ci jóg mu nañ xam ne xay baay jeex musiba ba musiba jeex cosaanam ñett rek la ñu moytu ne ko ñett yooyu xër xiñaan rëy moo tax ma ñëw tey jii ci rëy rawatina ñi war a faj docteur yi war a faj ñoo yore jàngoro jooju nam ko sëñ Mourou ma waxee woon waaw man de damay seen docteur rek dama leen war a faj moo tax nee na ma woon baal na mi soxna li nga wax doy na waaw dama leen war a faj rek parce que wax dëgg yàlla sëñ Samba waxoon docteur yi war a faj buñ tawatee fu ma daal di jëm tëdd dee ñun nag suñu docteur tey dañoo tawat moom benn jaal xaadim dana leen faj ñu nangoo faju wala nangu ñoo faju jaal xaadim yëgal malade yi neen bañ tawat ñoom buñ leen mënoon a faj seen bopp garab yi wax ne moom lañ leen di jox nañ ko njëkk a jox seen bopp ba noppi su boobaa buñ leen ko joxee ngeen naan ko gëm ne baax na waaye ku lay jox garab gu nangu ta naan booloo di ne poson la boo nitee maa ngaa loolu ne poson la de fool kibru rëy mooy li nga xam ne moo aayoon iblis ci jootoon aadama di bañ dogalub yàlla moo tax nangu dogalub yàlla mooy jaamu gi gën a rëy waaye ku rëy du mën a nangu dogalub yàlla moo tax sëñ Bamba bëri nañu ko bañal sax rëy rek la sëriñu taalibe moom rëy mën ko fekkee moo ko jaadu la ak sëriñu taalibe bu mu mën a doon waaye léegi nag nit ñàkk rëy fii waaye nañ bañ a rëy totaal nañ yëg ne duñ dara yàlla rek kay dara te fu mu def dara dalaan fa boo ko nangoo dalaan fa boo ko nangu dalaan fa kon rëy googu moo xala kon iblis nañ ko moytu xër
moo génne maam Adama ak Awa ci aljanna ndax Iblis dafa ñëw ndax leen su ngeen lekkoon garab gi da ngeen am nangam da ngeen def nangam ñu xemmem lu ëpp li leen yàlla jox moytu leen ko li leen yàlla jox nga leen doy sëkk ngeen doyloo te lépp lu ngeen soxla ngeen yëg ne yàlla am na ko ngeen ñaan ko ci wax ak ci jëf ñaan gi ci wax mooy di talloo seen loxo di ko ñaan gi ci jëf mooy sabab lu loo ko may kon na ngeen moytandiku kër bu baax ki ñaan moo taxoon ñaari doomi maam Adama ya reyante Haabil ak Qaabil ñett ñii nag mooy musiba wi gën a rëy ci àdduna lu yàqu àdduna ñett yii ña nga ca ñooy cosaani mboolem mbon yi maa ngi leen koy moytandikuloo na ngeen xam ne ñetti mbir duñ jaaf mukk la budde mu am su boobaa da ngeen ci noppalu mooy kenn mënta mucc ci dee soo ko xamee da nga jëf loo xam ne boo ko defee wala bu ñu waxee ne def nga ko wala boo ko defee rek ci gàttal daal di noppalu li ñuy faral di wax diw fa noppalu parce que noflaay fële la am waaye amul fii ci àdduna yàlla waa jëw ko fi de ku ko fi yaakaar bëgg ngaa sonal sama moo tax dee matta ragal li matta ragal mooy ñàkk ngërëmal yàlla kon kenn mënta mucc ci dee defal loo xam ne rek boo dee noppalu moo tax bëri na kuñ naan daan noppalu daa gën a sonni ko amul ngërëmal yàlla lu noppalu de day gën a sonni kon nañ fexe am ngërëmal yàlla waaye noflaay itam ñu yëg ne am jaaru na buñ koy bëgg wut dañuy sonal sa bopp waaye ñu xam ne kenn mënta mucc ci nit ñi li leen nit ñi di wax man leen a mucc ci ñoom yàlla ne leen sàkk sax sagam moo mucc ci ñoom ku bëgg a mucc ci ñoom foo ñëw yàlla mucc ci ñoom yonent yi mucc ci ñoom te lii ñuy wax ñun ñi soobu yoonu gaa yi baax loolu lañ daan wax yonent ya loolu lañ daan wax mboolem gaa yi baax waaw koo xam ne liñ lay wax moom lañ daan wax yonent ya moom lañ daan wax ñu baax loolu war na la seene waaw ni ko waa ji waxee te njaga mu ngi koy junj ci waxtaan wi bi muy wax fii saamu problème bi ñu am mooy xanaa du doomi diw ji xanaa du bërki démb loolu lañ doon wax yonent bi xanaa ba mu am ma tamam dara bi gabi na lu ñu wax yonent bi kay kuñ ko waxati sante ko yàlla dafa am genn kilifa mu dem ci genn kilifa xam benn taalibeem bu fa ne xam nu mu doxalee moom kilifa gi ne ko kon ma barkeeloo ko ndax comme danay doxalee yow noonu kilifa gu mag gi dafa ne ko nii lay doxalee man sax de mu ne ko kon ma barkeeloo waaw ñu ne luñ daan wax yonent yi ñu baax ñi buñ ñu ko waxee ñu barkeeloo loolu dana ci barke yi ñi wax yëpp nag noonu rek la mel jaar xadim lu ngeen ko wax jërëjëf xamul dara lu gën a xarit génne leen naqara ci seen xol yi nañ leen wax lu ne xam leen li ngeen ne rek kon ñett yooyu moom na ngeen ko ànd xam yàlla nañu yàlla saxal ci lu baax musal ñu ci lépp lu bon may ñu ngërëmam ak yërmandeem may ñu njëkkalam ak suturam may ñu ndimbalam aduna ak àllaaxira su ko defee téere bi nga xam ne mooy Tuubaa kulli mel na ni téeméeri téere lañ ci defaroon mu ci sëñ Cheikh Bamba taalibe yi ku koy soxla baax na sëñ Cheikh Bamba mel na ni 500 la koy wecc ko mbokki taalibe yi ñu ne dañ koy dugalaat te la ñuy móoliwaat yeneen téere ya koo xam ne nag wutut ko ba suba moom seetuñ ci taalu rek soppe dañuy jaay rek bu jeexee koo xam ne amula ko nga xam ne jeex na yeneen téere yi ni leen ko sëñ Cheikh Bamba waxee woon moom fii téere yi fàggu leen ko dana leen amal njëriñ dana amal njëriñ seen njaboot li ma mën la si sa waxoon kat jayut ma boo noppi woo nit doy na li nga wax soo ci yemoo nit doy na moo tax li may faral di wax toujours waxuma ne duñ ma weddi de waaye weddi gu weddi ko ku manta weddi yàlla xam nga yàlla koo weddi yi manta weddi ko manoo weddi yonent bi manoo maa weddi man ngaa def lu ñu weddi ma nag kon loolu na ngeen ci góorgóorlu téere bi it dama ko wax sëñ Cheikh Bamba sax ne ko na nga ko copier taalibe yëpp kenn ku ne yéen a xam 100 francs ngeen koy jaay yéen a xam li ngeen cay def ndax ñaan la koo xam ne képp ko am njàqare woo ci yàlla dana la wuyu njàqare dana wuññiku képp ko am xaajo woo ci yàlla dana la wuyu te juróom-ñaari bayit rekk la te li may wax
raqib ak atid ñu ngi may seere yàlla mi ma bind daa baax rek di ma boole raqib ak atid waaye man xam naa ko de man xam naa ne sama dara ump ko man bokkatuma ci jaayi lii yi muy wax naan ma boole naa ak raqib ak atid mel ni ku wute téere bi daaw bi ma màggal see màggalu Daaru Xudoos muy weemaaram bi jógee fii maag soxna Aysa ñu jëm Dakar keroog bis bi ñuy dem bi ma demee jaariwuma sama kër hôpital laa jaari ndax mer da doon jëli rendez-vous biñ demee ordonnance bi ñu njëkk wax 35 000 lañ ñu waxoon te ñetteelu fan la ordonnance bi dem na ba ci 600 000 pexe mu ma xam def naa ko ba amatuma benn xeetu pexe lenn lu may xalaat xamuma ko xam naa ñetti fan hôpital fan yooyu nelaw yu baax jaaruma ci campement rek waaye nelaw tëdd nelaw jaaruma ci ndax xamuma fu ma tëdd te taluma ko ñemewuma ko sax ndax yàlla mën na toll way jur bu ñu new ci sogo rek dootuma nekk ci sogo bu ñu new ci sogo rek dootuma nekk ci sogo ba ca ñetteelu fan ba te 3 heures ci la bàyyi njëkk ñëw ne ma kaay ma aw la nga dem nelawi ba mu ñëwee ma dem ci kër ga julli tusubaar ci laa def téere bi ma yeggalee tàkkusaan jot ma julli ko doora tëdd jéem a dallu waaye ak ma ca am résultat te ginnaaw bi ba bi meer di fi bàyyi ko lépp lu ma ci defaat gis naa résultat te jaamu bi yàlla sax ku ko woon ci téere bi nii ma wooyee yàlla su amee la nga koy laaj dana la ko jox ku ko woon ci ni ma wooyee yàlla su mën a wuññi sa njàqare dana ko wuññi moo tax téere bu yàlla nangu la ak doonte téere yi yëpp maa ngi ciy sant yàlla ni ma koy waxee téere yi yëpp nag jaalibatu saada bu doon ay doom jaalibatu saada seen ndey moo waral téere yëpp te lu ma ci ñaan ni ma sama juróomi baaraam leeree noonu la ma leeree ne yàlla nangu na ko yàgg bawu dara lu nekk mën naa am loo xam ne sax du ma ko fekkee waaye nit ñaa ngi fi dañuy juróom di wéy sama kese bii mu ngi fi loolu na gën di yàgg ñuy gën di gis kon téere bi moo nekk nii ma tuddee ko nag tur wi nag barki démb rek lañ ko jox tuhfatul muttariin mayuk ñu loru ñi ko loru ko amut kàttan ba amatula kàttan te bëgg yàlla may la mu ngi nii sax may a ngi nii fii ijabati muy bis sabirin ci wuyug yàlla mi soppu way muñ yi ndax damaa ne woon nag ci loo xam ne yàlla lu ko teg jaam bi loo xam ne lootlug jaam bi moo tax ñu di ko ci muñ loo ma ne ko yàlla maa ngi di jàmbat fi yow buur yàlla xettali ma wallaay keroog jaaxle naa sama jaaxle keroog fi mu toll man rek moo ko xam maa ngi di jàmbat fi yow buur yàlla xettali ma yow rek laay xettaloo man xaw kon wullu ma soxla ma xettalu kenn yow faqat am na sax bayit yu ma ci tëri woon daaw ndigam tëri ma woon yëpp waaye maa ngi leen koy fàttaliwaat daaw nag dama leen ko fàttali woon ngir wéet leen yàlla wéetu ci yàlla wéet leen yàlla ren dama leen koy fàttali ngir xamal leen ne ñaan gu yàlla nangu la maa ngi di jàmbat fi yow buur yàlla xettali ma yow rek laay xettaloo man faw kon wullu ma man xam ma kenn ku dul yow yàlla waay wutuma man kenn ku dul yow yàlla ngir bëgguma man moom xaw ma kenn ku ma yàlla wutuma it kenn ku ma yàlla nag képp ku niri ne yow laay wutit wutuma la faay wut yàlla ci yow ay wutuma la de bëgguma it kenn ku ma wut ndax xaw ma dara yàlla mbaam laa bëgg ñu wut ko ci man kenn ni may def manaam ma kenn ku dul yow yàlla waaye wutuma man kenn ku dul yow yàlla ngir bëgguma it kenn ku ma yàlla képp ku ma bëgg yàlla laa la bëggee bu kenn foog ne bëgg naa li may wax boo gisee may tudd tur seere rek la ci laa ne
moom laa nekk ñëpp wuññil ba njàqare yëpp waaw ndax jàq naa moom wax dëgg yàlla yi ma koy def moom jàq naa wuññil ba njàqare yëpp xoo naa la buur huyuma nam gën a gaawee ci sa mbaax ndax bu gaawul du baax wuññil ba njàqare yëpp xoo naa la buur huyuma nam gën a gaawee ci sa mbaax yàlla xettali ma fajal ma xaajo yi yëpp buur xaajo naa xamuma waaw wax dëgg yàlla xam naa soxla te awma tus lu ma ci def te yaakaaruma ci tus ndax xam naa ne kenn amul dara lu waay am yàlla ko jox fajal ma xaajo yi yëpp buur xaajo naa xamuma te sama xaajo yi moo ngi teew te man manuma xaajo yaa ngi nii teew na te wax dëgg yàlla manuma ci dara dimbale ma buur yàlla yow rek a man lépp yàlla buur tiluma man mii ci sa mbaax di bul xool saa tilim satuma sama doyari moom bu ko xool yow yaa man lépp tiluma ci sa mbaax gi bul ma xool ci sama tilim gi ak sama mbon gi xam naa ne ku bon laa ku takk laa ku goreedi laa ku bon jeex wax dëgg yàlla bu ma teewee fi yow moom wax dëgg yàlla du ma tus moom wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla su may natt nag wax dëgg yàlla ci sa xéwal yi nga xam ne jox ma ko te joxoo ko may moromi jaam wax dëgg gis naa ne xéwalal nga mën a waaye sa mbaax ge wax dëgg yàlla moom duuma ci tus moom maa ngi sax ci sa jaam yi li may faral di wax toujours ne pour man mën naa am yow la nga doon nga def ci benn effort waaye man li ma doon jàpp ma ne def naa ci lenn yëguma ci dara sama bopp gisuma ci dara sama bopp mbaaxu yàlla rek laa ci gis ni ma koy faral di sante ci toujours li ma leen di nettali te bu ma leen ko waxee ma ne leen judduma dellu leen ci ñi ma ngénte yar ma te daal wanaal njagaa ngi ni laata muy jaayanteeg man wala bi mu jaayanteeg man ci fan yooyu am na ku ko nettali te moromam rek la waaye koo mag rek daanaka mën a nettali ci moom loo xam ne mu mel ni judduwul rek démb la jàll xarit ci juróomi atam lu tàmbalee koor waxuma ko ngir li déedéet xam nga li ma bëgg a wax mooy li may def duuma ci dara xam nga ko yor ci juróomi at ba xam lu yor kooku ba xam lu baax ba koy def yàlla laay sant wax dëgg yàlla xewalal nga ma maa ngi lay sant de wax dëgg yàlla melokaan wii nga def ci man wax yii nga def ci man jëf yii nga def ci man te duuma ci tus yëg naa ko bu dee man moom ci cadre jaam ak moromu jaamam jàpp naa ne maa yées ci jaam yi kon yàlla bur yàlla yow rek man lépp yàlla bur tinuma man mii ci sa mbax di bur xool saa filim catuma bi àqi àqika maa ngi lay ñaan te bur may ma wëllu ku ñaan gi de faw gindi ma xeetali ku ñaan gi xéewal de akoolu salla tekke wa sallama ñaa seydina muhammad ak saaba yaak ñoñama subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin alhamdu wa sukru maa ngi sant yàlla bu wér alhamdu wa sukru maa ngi sant bur ci lu wér alhamdu wa sukru maa ngi sant rek de man biir biti yàlla mi buur moom ci jëpp jamaan alhamdu wa sukru man daal sant rek ma war alhamdulillahi xaq hamdi akawul alhamdulillahi xaq hamdi jud rog nangul ma ko ngën ji nangul may nu faawu sa mbég alayhi salli wa sallim ñaan na ngën ci yónneen Muhammadu tur bi maa ngi sant faawu de man ñaan gi nag def naa ko muy ñaan gii ma doon tëri rek ci seen kanam te xasida gi nag yéen a xam da ngeen di koppi yéem da ngeen may bàyyee samay kayit yéen a xam da ngeen ci def daal mu ngi noonu daal seenu xasida bismillah sëñ mo leen jërë ngeen jëf rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar jàmm ji sax barke bu sax xewal bu sax na loolee dem bu faaw faaw buñ trop bi jaay sëñ Tuba nañ raw ci lépp lu baax bi jaay sëñ Tuba barke la ilaha illallah in ma ci rajar allah allahumma salli ala sayyidina Muhammad ñaan yi ma daan ñaan yépp dugal naa ko ci biir ñaan bi jërë ngeen jëf